asalaamaaleykum mbokki internet SENactu 44.com tey boo gisee ki ma toogal sama imam bi bu ñaawul bi yaakaar naa dootuma leen ko présenté ci internet bi ndax su ma juumulee yaakaar naa xàmme ngeen ko bu baax a baax moom laa ñëw seet si imam Sall ñu xam ngeen ko bu baax muy dox ci wàllum diine di ku ci bay waaram bu baax a baax imam SENactu 44 ñëwoon seet si la tey fas yéene waxtaan ak yow ci lu bari ci réew mi imam nuyu naa la. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. nuyu bu baax di nuyu SENactu 44.com di ci jiital Serigne Cheikhouna mi nga xam ne macha allah du nekk na ko xam ne yàgg nañ mu nekk ku man liggéeyam nekk ku xereñ ñu koy nuyu di nuyu itam soxna see di leen ziyaar jërëjëf. jërëjëf imam tey dañu ñëw wax ci tolluwaayu réew mi fi mu toll nii yàqu-yàqu yi bari na trop ci réew mi ak fi réew mi toll wàllum ray mi ak jamono ji daal fi mu toll nii yàqu-yàqu yi bari na trop ñu la ciy laaj yow lan ban xalaat nga ci am ak ban conseil nga am ci nit ñi. waaw tey li ñu war a wax ci réew mi dafa bari parce que dañoo toll ci réew mu xam ne mën naa ko tënk ci benn xasida boo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko bind tuddee ko axiru zaman li ñu tuddee mujjug jamono. Sëñ Tuubaa dafa taalif ci xasida boobu wax ci axiru zaman mujjug jamono suñ ci tollee yëpp mënul ñàkk muy xew mooy li njëkk mooy jikko yi mooy njëkk a yàqu. tey booy xool réew mi daa nga naan est-ce que jikko bu baax yaa ngi koy gis loolu Sëñ Tuubaa ba mu ko bindee yàgg na loolu tax saa yu ñu waxee ma ne leen delluwaat leen ci xasida bi. Sëñ Tuubaa ba mu ko bindee yàgg na su ko defee tey li nga wax mooy agression bari na jikko yu yàqu bari na wax ju ñaaw bari na saaga bari na xotti war may nit bari na yi yëpp réew mi dañ koy dund. loolu nag dañuy wax ne réew mu ci nekk li nga ji loolu ngay góob loolu la yàlla wax ci alxuraan moo waral tey ci question bi sax bala nga ci dugg mooy ndajewu démb bi ci xeex yàqu-yàqu jikko yi. jikko nag bu xasee yàqu ci nit léppam yàqu na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne inama buxistu li utammima makarimal axlaq yàlla daf ma yónni ma ñëw pour réparer waat jikko yi nga xam ne moo yàqu. ñu ne aw askan su seeni jikko baaxee askan wa baax ñu am ci ñoom yaakaar ëllëg bu seeni jikko yàqoo dañ ne kenn du am ci ñoom yaakaar te dañ ne boo fekkee suuf soo xam ne dafa dee nga jël jiw woo xam ne ni baaxul nga jikko ca bu ëllëgee doo am tool maanaam doo góob dara loolu la yàlla wax ci alxuraan naan wal baladu tayyib yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi wala si xabusa la yaxruju ila nakiddan pour ñu am tey ñun ëllëg réew mu baax fokk ñu am suuf su baax jiw bu baax yàlla ji taw léegi nag réew mi la ñu doon ji démb bërki démb loolu moo meññi te mooy jikko yi moo waral tey ma gis ne lépp a yàqu ba waral ñu daje woon di ko xeex te loolu itam wareef la ndax yàlla moo ne xeex leen bon soo leen seetaanee nit ñi di def ñaawteef ci dëkk bi su may faat du ma bàyyi ma sàmba wala ma dem ba yéen ñëpp lay rey yàlla du bàyyi ku baax du bàyyi ku bon looloo tax ku ne da nga ci am cër am ci responsabilité ba ci yow muy kii foo gisee lu bon rek nee na soo ko mënee dindi ko soo ko mënta dindi jéebaane ko ba ñëpp xam ne lii lu ñaaw la soo ko mënul nga toog naqarlu ko ne wax dëgg yàlla am dëkk bi lii fi xew neexuma te loolu mooy li gën a feebal ci ab jullit loolu moo waral jikko yu yàqu yi. ban message ngay lancé président de la république parce que réew mu mel ni Sénégal comme ni nga ko waxee léegi daanaka tënk nga lépp réewum jullit ak mag ñu baax ñi fi tëdd ndax rafet nañu ne dañuy dagganal wàllum borom ñaari tur yi man sax ñemewuma koo tudd fii ci réew mi. ak li fi yàlla def yëpp ak mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi te def fi lu baax ku mel ni Serigne Touba comme ni nga ko waxee suñu yaakaar maam Alaaji Malick maam Laay ñooñu ñëpp ndax jaadu na tey ñu ne dañuy dagganal wàllum góor jigéen fii nii ci Sénégal. waa xam nga réew mi ñu nekk dëgg la amul loolu boo demee ci islam da koo bañ nga dem ci christianisme daf ko bañ amul benn diine boo xam ne nangu nga ko. parce que conséquences yi ak la ciy juddoo la bu ñu jëlee réew mu mel ni Sénégal président Macky Sall génnoon na ci wax ne li fi maa ngi nekk président loolu du fi am man loolu dama koy jàpp ci ne waxam jooju nag moom moo ne li fi maa ngi nekk président loolu du fi am. naam ñi ngi gis nag ay léeg-léeg ay signes ci dëkk bi moo waral léeg-léeg nit ñi wàcc ci mbedd mi di manifester wu pour xeex ne duñ ko nangu
li nga xam ne nit ñi ñu ngi koy revendiquer bokk na ci du ñu bëgg benn loi boo xam ne day dugg assemblée nationale ñu ko fay jàlle lu jëm ci loolu yaakaar naa ñee fa nekk ci assemblée ba ñi ay murid lañ ñi ay tijaan ñi ay xaadir ñi ay laayeen ñi ay ñeseen koo ci jël am na fa mbokk koo ci jël am na sëriñ kon jàpp naa ne duñu leen imposer ci benn loi boo xam ne nii day tax ñooñu nga tudd di fi am benn gëdd wala benn cër looloo tax nag dëgg la nag naam sa liberté may na la nga def manifestation pour kaas ne dëkk bi bëgguma fi lii loolu c'est normal. Imam Palestine lay ñëw ak la fa am ku ne xam na ni metti na trop même ko fa nekkul sax di ko seetaan image yi di ko gis ku ne xam na ni metti na lu toll ni chef de religieux Imam Sall loolu tamit bëgg naa nga waxtaanal ñu ci. waaw bu dee ci côté Israël ak Palestine dafa nekk histoire bu yàgg histoire boo xam ne tey la internet am ñi ciy jot nga xam ne lu xew léegi ci àdduna bi yëpp da nga koy jot léegi waaye nii la daan amee depuis 70 ans ñi ngi leen di attaqué ñi ngi leen di dóor ay lacrymogène di leen dóor ay zaar di rey xeet la woo xam ne nag mun naa wax ne dafa yàgg gi mu yàgg dañ daan def li ci gën a fees ci koor gi mooy dañuy def bu koor gi ñëwee dañuy def intikaaf mooy nga dem ci jàkk ji 10 jours yi njëkk mujj yi comme nii nga tëju jàng alxuraan ak di julli ak di ñaan yàlla. beneen bi mooy xiyaamu layli dañ ne képp kuy jullit boo wooree ba mu des 10 jours yu mujj 10 jours yooyu noonu da ngaa war a fanaani naafile ba bët set soo jullee gee ba pare ba naafile da ngay daal dem dallu tuuti rek 23h minuit nga dooraat da ngay naafile ba fajar loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee Sénégal gi ñëpp dañ koy def ci jàkka yi. léegi ñoom loolu lañ doon dem di ko def bu ñu koy def ñi di leen fa fekk di leen génnee foofu di leen attaqué loolu nag yàgg na dama jàpp ne comme ci lu mel nii la war a réglé woo parce que rey nañ ci ñu baree bari tëj ñu ci baree bari blessé ci ñu bari. Israël li mu bëgg mooy foofu masjid boobu nga xam moom la ñuy xëccoo mooy ñetteelu jàkk bi gën a tedd ci kaw suuf moom la ñuy tuddee masjidul aqsa al aqsa mooy lu sori ñii naan Jérusalem ñii naan Quds tubaab yi ngay dégg ñu naan la Palestine baat bi du Palestine Philistine la baatu arabe la Philistine la ñuy wax. léegi nag Palestine googu jumaa boobu dafa màgg dafa tedd xam nga lu tax mu tedd yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog bi mu jugee Makka war a dem ci suñu borom pour rañaan foofu la jaar jiite yónnente yi doog a dem ci suñu borom ànd ak Jibril kon place boobu war nañ ko màggal. place boobu ngay gis noonu yonent yàlla Isa mii ngay gis nii foofu la ganee jamono ci suuf boobu yonente yàlla Luut góor ji ñii borom ñaari tur yi ngay dégg keroog bi yàlla nammee alak leen mu yónni ñi nga xam ne mooy malaayka yi ñu jaar ci suñu maam Ibrahima bi mu leen di alak ci suuf boobu la amee woon kon xam nga suuf bi màgg na. daa ngi dégg yonent yàlla Suleymaan moo amoon nguur goo xam ne kenn mësu ko am daa nekkoon yonent nekk buur daan atte àdduna bi melentaan yi xorondom yi bu ñuy wax sax mu koy dégg ci suuf boobu la amee woon kon suuf bi màgg na suuf bi tedd na. am na ñaar ñu ñuy wax Taalut ak Jaalut soo demee ci alxuraan da nga ko ci fekk mooy ñaar ñi nga xam ne ñoo njëkk a rey doomu aadama ci kaw suuf luñ doon xëccoo jigéen ba kenn ki rey kenn ki xamul nu mu koy def yàlla yebal benn picc ñaari picc ñuy xeex ba kenn ki rey morom ji mu gàddu ko di wër ba sonn ñëw daal di gas ba mu xóot mu suul ko bi mu ko suulee la xam ne ko ndekete nit bu faatoo dañ ko war a suul mu doog ko suul ci suuf boobu la amee woon. suuf bee nag yonent bi alayhi salaatu salaam moo ne na ngeen ko màggal na ngeen ko wormaal na ngeen ko wattu na ngeen ko aar di fa jaamu di fa def lu ne kon du ñu bàyyi Israël di attaqué jullit ñu foofu noonu di leen rey te ñoom du ñu ay jullit ay juif lañ ay yahood lañ. te yahood yi dañuy nekk ay noon ci nasaraan yi waaye dañuy nekk ay noon ci ñi nga xam ne ñooy jullit ñi loolu moo waral mu mitti loolu nag ba tax na ku ci nekk boo mënee dem boo mënul dem nga naqarlu ko sa xol waaye daal adduna bi la ñuy condamné ci seetaan gi ñuy seetaan ay ONU droit de l'homme yi ak façon boobu